bi sëñ Babacar dogee rek la Adama Kane ñëw ni ma xam nga lu ma lay wax waxuma benn toq deret bu mu am waaye bu jë ñaq laa wax loolu rek laa lay wax dal di dem yoonam te wax na dëgg mu ni ma parce que dafa am ñu nu rax te bokkuñ ci tariqa bokkuñ ci famille waaw li leen indi ci dëkk bi xam na ko moo ma ko wax ci làmmiñam ma ni ko bu yeboo rek sa xel na ci dal yàlla xam na ko moo tax ba tey seen pexey caaxaan yooyu mu jul tàbbi ndax gisuñu kenn yàlla xam na ko gisuñu kenn tabarkàlla góor gi defar nañ ko denc ko kenn yëgul walaay ndeysaan te benn jam-jam amu ci parce que diggu këram jàkkale ku ko fa jullee wàcc waaw diggu këram jàkkale ku ko fa jullee wàcc moom laa wax Serigne Alioune Gueye mu soog a taf gémmiñam ni ma fàtte woon naa ko ni ma kon ma jëli Serigne Moussa comme mooy imam ratib bi boog mu jullee ko ma ni ko bu koy jullee rek àdduna di tukki parce que kon dina sedd sharia waaye du sedd jolof àdduna tukki ma ni ko nañu jëli Mam Mbakke moom mi jur sëñ Babacar jur Alaaji Mansour jur Alaaji Abdu nañ ko jële mu ñëw jullee ko moo gën ndax magama julle woon Maodo ñu dem jëli Mam Mbakke mu ñëw moo jullee sëñ Babacar Si kenn branché wul ñëpp kontaan yëpp daal tabarkalla pour wax la ni la mu wax ci Adama Kane dëgg la de wax dëgg la borom mission pire la